salaamaaleykum mbokki internet RTV Dakar ñi ngi dellusiwaat ak yéen rek comme niñ ko doon faral di defee dañoo dellusiwaat ci lii nga xam ne moom la ñuy wax mbaam sëf mbaam nag njëriñam lépp Cheikh bi dafa neexut a wax ba mu egg ndax damaa gëm ni lépp loo nga xamante si jëmmi mbaam mi la amul lenn loo nga xamante si Cheikh bi tey man nga ni amul njëriñ déedéet Cheikh bi bu fekkente ni mbaam bi ci bi muy dund la bu dee fay coow la kii moo ci man dama koy faral di wax su fekkente ni dindi li nga xam ne faru rab la wala coroo rab Cheikh bi kii moo ci man moom mbaam kon dañuy wax ni kii damay faral di wax benn baat nag muy yéem ñu bari dama leen di wax ni leen ci li muy dund amul njëriñ ndax li muy dund yooyu ma la wax noonu moom da ciy am na njëriñ xëy na mais ci bu demee ba nga xam ne dafa dee nii Cheikh bi moo ci aw ndax gis nga ci jëmmi dee bi nii mu tëddee nii xam nga lu tee kii jeexal ko tan yeeg xaj yi côté bi mu tëddee mooy côté càmmooy bi bu tëddee woon beneen côté bi heure bii boo ñëwee ni mu fi yàggee doo fi fekk dara léegi nag bu ma la commencé lee fii nga xam ne mooy wee bi fii nga xam ne mooy wee bi yaa ngi koy gis fii mooy bu ndeyjoor bi tey boo déggee ñu ni man de sama soxna dafa nanguwul a toog Cheikh bi web bi moo ci man suñ la dicté ba nga sox ci li nga ci sox def ko ci kër gi ndax mbaam boo xoolee mbaam du fanaan àll ji boo ko déggee mooy lu mu sore su demee ba guddi day ñëw ba ci biir dëkk bi même bu dugg ci kër yi dana ñëw ba ci biir dëkk bi mais mbaam benn heure bi nga fekk ko ci àll ba loolu yombul kon dama lay wax ni ka nga ca def tamit yaa xam jigéen la muy góor kooka fu mu mën a nekk xel mi foofa lay nekk fii nekkul foofa du am jàmm kon loolu dafa am solo Cheikh buñ ci jógee dañ lay wax ni mosoon nañ ci ñëw ak yéen muy fii nga xam ne mooy der bi yaa ngi koy gis der bi nag dafa am solo trop waaye nag dafa am ñoo nga xam ne si tey dañ ciy def li nga xamante si mooy yàq nag dafa yàq boo ko déggee am na ñoo nga xam ne tey dañ koy jël dàll lañ ciy def dàll boobu nga xam ne moom lañ ciy def tey bu fekkee dañ koo daaj ci dàll bi moom der bi wallahi al asim moytu gi mooy kër guñ jaar kër googa mën nañ ko yàq der bi nii tool buñ ko yóbbu mën nañ cee yàq suuf kon der bi moytu la see buñ fa jógee dañuy dellusiwaat ci lii nga xamante si mooy tànk bi jëmmi tànk bi nii gis nga ko ni mu def kii boo wutee mbuumu nduur lu garaawaa lay wax Cheikh bi nga wut mbuumu nduur boole ko sangam ak sangam su la neexee homme de tenue du dugg ci dëkk bii nga ko miine xam nga kon lu yéemee ngi nii dëkk bi nga ko def homme de tenue bu fi dugg bu ñibbee ñu simmi ko loolu man maa la ko assuré bi ci des mooy bu ñu ci jógee dañuy del seeg yow rek faar bi ndax dama la waxoon ni la lépp am njëriñ kon danaa la laalal fépp faar yi Cheikh bi wut ci juróom-ñaari faar nga boole koog célébé yoon bi nag am na lim nga boole koog moom Cheikh bi toogal sa yaram di diis Cheikh bi toogal mu mel dañ laa sëf Cheikh bi amal ay jafe-jafe amal tawat sangu ci benn yoon Cheikh bi ñu xool léppay wàcc ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tey ku la defaat dana am jafe-jafe de su fekkente ni sa kër gi nga dëkkee tamit dañuy faral di fi def di yàq faar yi moo ci man faar boo ko xoolee dafa lem gis nga ko ni mu def kër gi boo ñëwee ñeenti koñ lay doon xasum xay nag lay ànd ak faar bu nekk xasum xay lay ànd ak ñeenti koñ lay doon ak digg bi muy lan muy juróom faar yi dafa am noo leen di tërale mais day ànd ak xasu xay bi xasu xay boobu nag tabat ya daa lañ koy liggéey ñi nga xam ne xam nañ li may wax bu ñu ko dégloo dinañ nangu tabat ya daa boobu boo ko liggéeyee nga def ko ci koñ yi ba koñ yi pare nga jël fi nga xam ne mooy digg bi nga def ko fa waaye faar ya dafa am nu ñuy tëdde nag pour mu jariñ wallahi al asim Cheikh bi ku fa dugg def fa liggéey wala yàq jaan matt la te jaan bi nga xam ne mooy matt su boobaa doomu aadama budul ki nga xamante si moom kër gi mënut a wàccee jaan boobu day sonal boppam mais du ko wàccee wallahi du ko wàccee yow mi nga xam ne yaa moom kër gi nag wala man mii nga xam ne maa ko liggéey du ma wàccee jaan mais yow mi nga xam ne yaa moom kër gi yow yaay mën a wàccee jaan bi kon loolu Cheikh bi lu yéeme la ndax tamit dafa am solo buñ ci jógee dañuy ñëw rek fii nga xam ne mooy bopp baa ngi ni bi mu dee ba léegi gis nga bopp bi te kii yàgg na fi gis nga bopp bii nii Cheikh bi
su fekkente ni da ngaa bëgg rek sa kër dépasse waxuma nag dana neex dana naqari waaye bis boo xëyee da nga taal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam da nga am loo taal kii soo ko jëlee da nga koy sox bi nag mooy sànqal lañ koy defee xorom lañ koy defee guy lañ koy defee ñett yi ngay boole guy meññ benn doom neexul a gis déedéet kon kii boo ko soxee kër ga heure boo yeewoo da nga am loo taal dana neex ak du naqari nag mënuñu la ko assuré mais da nga am loo taal tey damaa xëy soo ci li ki peekuwul mënut a nekk moom bopp bi lañ koy liggéey dégg nga seebu bu fekkente da ngaa bëgg kaaraange dëgg-dëgg génn naa fii damay ñëw ci bëñ yi bëñ bi nga xam ne mooy dégéej bi kooku jël ko rek nga boole xeeru dënu ñu jox la lim bi nga ci sangu nga sangu ci nga xool seet lu nekk sa kaw day daj bi ci des mooy képp koo nga xam ne defati na la rek dafa reeb mooy dégéej bi ndax dégéej bi feek mbaam mi wàccul liggéey dégéej bi du wat mbaam muy metti bañam di metti yombu la gis kon la maa ko gis du ñaar buñ jógee foofu dañuy del si fii nga xamante si mooy genn fii nag ci buy dund lañ lay wax genn geenu mbaamu ngonk njëriñ li ci nekk gisuma ko feneen muy yaa bëgg a dindi li sa kaw muy yaa bëgg a ubbeeku muy yaa bëgg a am bayre genn gi lañ koy liggéey cheikh bi bu genn gi passé nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy nefre bi tamit macha allah bu dee mbaam ngonk bi la mooy nefre bi mi ngi nii ma la ci jox lu yéeme ta woyof muy tey kër gi ñi ngi xuloo ñi ngi coow jëlal benn day bi rek nga fexe taal ko bam saxaar ci kër gi seex bi coow li day fay kon loolu lu am solo la moom benn bi su fekkee na ni saytaane tamit moo jàpp nit ki su dee saytaane la moo jàpp nit ki moom boo ko jëlee soo ñëwee rek boole koog li nga xamante si moom la ñuy wax sungufu xay moom nefere mbaam bi kooku moo aay ci saytaane kon mbaam dañ lay wax ni léppam rek tawarkàlla loo ci jël rek mu dem waaye nag dañ leen di wax ni leen fii boo xoolee xuur bii yëpp gis nga ko nii lañ fi range yaa ngi seen noonu lañ leen fii sànnee kon côté boobu noonu dañ fee bëgg a leeral bi rek dañoo bëgg ñu jox ko ak xam moom it ndax wàññiwut dara am nañ tamit tuuti lu ma la ci bëgg a may mooy li nga xamante si mooy ñi nga xam ne tey seen fas buñ ko amee fas dañuy am fas bi day dem ba ci yàgg rek xam nga fas affaire saytaane da koo yeb kii moo ci ay yaxam jax bi nga xam dafa def përëx bënn mooy ko bii nga jël ko nas ci buum rek yaa xam ci yeel bi la yaa xam ci lu mu mën a doon nas ci buum rek nga wut ci yax bu ndaw nga takkal ko fas bi feeg tàqalikoowul ak yow du daanu ci say loxo ak lu mën a xew du daanu ci say loxo kon siya bi foofu lañ amoon rek lu ñu leeral ak yéen te des na nag ndax kii dafa yéeme ceebirit mi ngay gis nii day génnee nit kaso ceebiritu mbaam moom moo nekk nii ci biir ceebirit mi moom day génnee nit kaso moo nekk nii gis nga ko ceebirit baa ngi nii moom day génnee nit kaso kon tamit loolu lu yéeme la seex bi ñi ngi leen di wax daal ni leen képp ku mën a doon nga am jaaxle rek wut sil kii nii muy mbaam moom buy dund loo ko déy nga bëgg a fay coow comme nga déy ko benn affaire tey seex bi loolu dootoo ko dégg fekk mbaam mi nettali ko te du ko nettali saytaane yabu ko mbaam mu jaasir neexul a gis amul sax kon côté boobu tamit dama leen ci faral di leen ci wax lu yaatu muy mbaam mi muy fas wi côté boobu dama faral di leen ci wax lu yaatu fas nag li ko mën a gàllankoor fekku ci mbaam kon cheikh bi ñu tëjeeg yéen foofu rek di leen joxaat rendez-vous incha allahu rabbi di leen wax ni abonné leen rek ñu gën a continuer ci jàppalanteeg yéen incha allahu rabbi jërëjëf